asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi mbokki taaliba yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Seexna Ahmadul Xadim ñu ngi fii ci kër Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou ànd ak suñu mbokk Serigne Abo moom Serigne Abo Kebe moom Soxna Waalo moom Serigne Saliou ak mbokk yi ñu fi fekk ñëpp kon ñu ngi leen di dalal jàmm mel ni liggéey bi nga xam ne Serigne Abo mi ngi koy def ngir fas yéene gëstu jaar-jaari Serigne Saliou tënk ko def ko ab téere ngir tasaare ko ngir mbokki jullit yëpp mën cee jariñu moo tax mu ñëw fii ci sëriñ bi xam jaxasoo guñ jaxasoo woon ak gëstu yum gëstu ci yoonu murit ak ci njabootu sëñ bi ñëpp moo tax mu ñëw fii tey am ak moom ak jataay ngir bëgg loo xam dana ko mën a taataan ci moom ci dunduk Serigne Saliou ngir man koo jariñoo ngir fas ci yéene baaxe mbokki jullit yëpp kon gannaaw ba ñu sante sëñ bi bu baax a baax ci yombal goo xam ne yombal nañu ko boppam ci saa soo xam ne soxla nañ ko ak lépp lu jëm ci yoon wi rek nii la ciy doxee ak ñun kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko jéggulit ndax fekk nañ ko ci ay xat-xat lool waaye lépp xam nañ ne fu ko waay woo ci sëriñ bi rek ak lu mu ko mën a fekk dana la yombalal boppam lool kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanalit ba yéene yim am ci yoon wi yëpp yàlla defal ko ci lu kawe njortam kon ñu ngi ñaan ñëpp ñu ànd ak teewlu ñu jox kàddu ki sëriñ bi ñu fas ci yéene taataan ngir fas yéene jariñu kon sëñ bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi dawi radwani wa tamkin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaw maa ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp ak yi ñuy seetaan ak di ñuy déglu jaare leen nuyoo bi ci sama ñaari jarbaat di ñaari abo yi Abo Kebe Abo Mbakke di wuyu woote biñ ma woo ci sànni ay kàddu ci jëmm ju tedd di sunu soppe di sunu waajur di sunu wasila di as Cheikh Saliou radiyallahu anhu xam naa lu jafe lay doon waxtaan ci moom rawatina ci man ndax jege gi ma jege te nit ke ko jege dëgg-dëgg du ci matub atte sopp gi ma ko sopp ak bëgg gi ma ko bëgg loolu it dana tax dëgg-dëgg li may wax ci moom du ma ci matub atte waaye nag jege gi taxut nu jàppe ko waajur dañ ko jàppe wasiila jàppe ko sëriñ sunu digg ak sëriñ bi te ab taalibe nag sañ naa wax ci sëriñam la mu xam ngir ay bokki taalibeem dollandikoo ko kon ci googu wet rek la ñuy waxe moom jëmmi sëriñ Saliou di jëmm joo xam ne ni ñu ko baaxee waxee ku tedd ki mooy wajuram wu góor Cheikh Ahmadul Qadim soxna Faati Jaxate moom góor gi muudu asta Jaxate ca Mewndu mooy wajuram wu jigéen mi ngi gënee àdduna ci njaareem ci atum 1915 jombut ci octobre lay doon wala septembre ñaari weer yooyu bi mu gënee àddina itam waxal na ma boppam ma di ko laaj turam wi ba xam yonent yàlla Saalix lañ ko tudde wala kan la mu ne ma mat laam moom la sëriñ bi joxoon tur yi mu yët ko sëñam sëtu mat laam war na ma mbind ma na ko sëñ bi binde jox ko as-saaliha la bind te da ko fàpp li war a fàpp
xaagi da ko fàpp nee na kon nag as-saaliha jooju ab junj la boo xam ne boo koy xool dafay mel ne ci turu yonent bi la ci sëñ bi jublu kon jàpp naa ne yonent bi la ko tudde waaye tur wi ci boppam rek dafa firi boppam daanaa ko faral di wax ne ko li sëriñ bi wax ci Nuuru Daarayni wa abli al ilma as-saxiixa wal amal as-saalix allazi yukammilu al amal man de damaa def ni sëriñ bi yaa taxoon mu di ko wax mu ne ma ah loolu de moom maa ngi ñaan mu sarax ma ko wala mu rafaatale ma ko donte taxuma koo jógit ma barkeeloo ko mu rafaatale ma ko loolu nag mooy firi ne sëñ Saliou mi nga xam ne mooy mottali samay mébét te loolu it li ko firndeel mooy mu mujj ci ay doom muy jëmm joo xam ne dafa mel ne doomi Serigne Touba yi ku ci ne dafa am loo nuru sëñ bi moo dajale yu baax yëpp te lu ci ne kum ko jox loolu da lay doy sëkk fees del sa place ci yow ba nit ñi di la ci yéem te fekk ci sëñ bi la jóge nga xam ne fi ne doomi sëñ Touba yëpp koo ci jaxasool te xam ko dëgg-dëgg da nga mën ni jikko ji wala melo wii la nuru sëñ bi ba moroomam yi dañ ko ci yéem te ñoom ñëpp nag loolee ñu yor sëñ bi dañ ko jële moom nag ci zaahir nii ci nuru gi sëñ bi kàddu la ko gën a nuru ñi xamoon sëñ bi ñëpp boo toogoon bu doon ko xamoon sëñ bi dëgg bu nee ci kees gi dégg sëñ Saliou wax fii rongoñ di rot ndax sëñ bi la koy fàttali ne sëñ Tuubaa kàddoom dara xumb bi mu sañcee Tuubaa gi loolu sax xam naa leneen la waaye misaal laa ciy joxe dégg naa ci kenn ci ay doomam wax ne bi mu sañcee Tuubaa gi te léeg-léeg mu réer nit ñi ba taalibe yi dañuy ne ci àll bi lu yàgg duñ ko gis waaye fi ñuy xamee fi sëñ bi toll waxtu nodd day jot wala waxtu julli nee luñ sori ci àll bi danañ jégg sabu gaynde wala allahu akbar sëñ bi moom dañuy wéttali ko ci àll bi yàlla def na bi mu tollee ci juróom-ñaari at mook sëriñ Soy bu ñoom la boole ci lépp ñoom la boole jox si yem satu wax leen la mu leen wax ca ñoom ndax sëriñ Abdoul Ahad moo leen jiitu tuuti moom mook sëriñ Abdoulaye Jaxate ñoo bokki mbir ñoo darandoo ñoo maase waaye moom sëriñ Soy bu la maaseel moom la tollool daal nga xam ne day mel ne octobre 1915 moom la sëñ Saliou 27 juin 1916 la sëñ Soy bu waaye ñoo dalandoo ñoo bokk na ci daara ji moo taxoon booy xool sax xaritoog biir dëgg ak mën a waxtaanu ndonga ak bu fi dikkee du doon gan dañuy fanaane waxtaan ba fajar ku nekk dellu wala boo sëñ Soy bu demee def noonu loolu moom la ko mën a loon ndax jàpp gi mu ko jàppee bokk gi ñu bokk daara mu doonoon koo xam ne njàngum alxuraanam lu gaaw la ndax xelam dafa bokk ci nuru sëñ bi xel mu rëy mu gudd te rafet jàng na ko ci diir bu gàtt dafa mel ne itam li ñuy wax ak taalibe daf ko ëndaale ci àddina ndax bu doon lu ñuy roy dañuy nekk ba doon mag door koo roy ci kenn waaye daf ko teel a am ndax damay faral di wax ne màggalu Tuuba am na ci lool lu ci waaye def sëñ Saliou dana ci am pourcentage ndax am na lu mu ci def loo xam ne moo ko njëkk a def yàlla dafa def bi mu ne fii ci daara ji ci daara xam nga sëriñ Amsatu dafa jël sëñ Alsaan Jaxate doomi jàmbaar Jaxate dénk leen ko yoral ko léppam ngir mu jàngal leen ni ci biir këram fii Madiana nekk tey ñu di ko wax ñànk boobu tool yooyu fi lañ daa bayee sëñ Alsaan ne fi waaye sëñ Amsatu féete ko fam ko war a féete mooy mu féete ko ci gone yi bi sëñ bi santaane màggal gi bis bi mu njëkk a wax ne nañ ko tasaare yëgle ko ñu dema ci santale yàlla te lu waay mën na ko ci def bis boobe biñ ko yónnee Touba wax ko bis boobe ci bis booba rek sëñ Saliou daf fekkoon
maam Jaxate Njaay xam naa yéen di ngeen ko xam man fàttaliku naa ci moom tuuti ci ñi àndoon ak soxna Faati ak soxna Mariama la mu mayoon ko am xar am mbortu mu dénkaat ko bis boobee nag ba sëñ bi waxee loola mu laaj maam Jaxate sama mbortu ba ndax mën naa rey mu ne ko waaw mu ne sëñ bi damaa bëgg njëkk ma ko defal ci bis bii sëñ bi santaane kon moom ña ko ci mag ak ñim ci mag moo ci njëkk a rey ci màggal gi moo tax yaakaar naa ko ne xam na ne sëñ Tuubaa lu ko waaye lebal mu fay la lu kawe sa njort li ñu rey ci ay jamono bernde ci yaakaar naa mës a am ci jenn jamono pas-pasu joxe addi it ci ñim jamononte ñim xawma ña ko jiitu waaye ñim moromanteel moom lañ xam ci gone gu njëkk a jox sëñ bi addi ndax moom amoon na tawfeex ci kër gi la yaroo ci bi muy gone ci saahir am bis boo xam ne dafa amub dërëm ngurdu xam nga gone yi ñi dëkk ak ñoom it te xam ne doomi sëñ bi lañ dañuy dabu ci ñoom sëñ bi mag ñu jigéen ñeeg ak gan ñi fi ñëw ak ñëpp dañ leen di jox addiya ku ci gis ku mel noonu am luñ ko jox nag mu waaxul boppam jëm ci sëñ bi yorub dërëm sëñ bi dawul laal xaalis waaye bi mu egsee dafa yëkkat dërëm bi jox sëñ bi téye ko ci loxoom ne ko Saliou lii loo ci jublu mu ne ko dama la ko jox addiya yaakaar naa loola it jural na ko lim téye ci loxoom bi ci addiya kenn mësu koo téye loolu pas-pas bu mu ñëwaale moo ko andi waaye du doon ci saahir doo naan luñ ko jàngale wala lu mu xam ndax yàgg gu fi bay xam luy addiya yàgg gu fi bay xam barkeelu ci màggal gi ba di ci joxe am xar waaye kon day mel ne lu ñu andi pas-pas boobu ak taalibe googu da ko andiwaale. man itam ma dund fekke ba tàyyi ak jaxasoom ak doomi Sëñ Tuubaa yi muy sëñ son bi mi nga xam ne moo ko mag kum ci jub day mel ne yaa ko mag Sëñ Tuubaa rek lay xool ci yow bu ci ñaan desee day tàll nga ñaanal ko li ci gën a yéeme itam nga xam ne la ko tàmbalee sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Abdou Lahad ba ci sëñ Abdou Khadir ba ni mu doone Sëñ Tuubaa mës sa mos mbayam gerte gi muy ji ci toolam am na genn kilifa gu fa mës a ñëw mu di ko seetloo ba xam tool yi ñor na am de ndax mën naa deqi kilifa ga ba mu xoolee buddi ci ay kemb dikk daal ci lekk ne ko mos na de mas na fekk ay bis mas na ko santaane daal di yëkkati ay doom jox sëñ bi ne ko seet ko si mu ne bisimilah daal di ko mas na ko ci sa doom yi de ci laa mos a mosee sama mbay daana te li ma ko jox a tax mën na nga ko waaye jàpp mu ne loolu dagant ci man la uruma ko lekk laa jàppoon waaye nag dama jox nga ma ko moo tax ma mos ko waaye ci laa mos a mosee sama mbay maa ngi fàttaliku bis sëñ Abdul Xaadir yónni ma ci moom ne ma Abdou Samad demal ma ci sëñ Saliou nee ko bu alxames ci ngoon danaa ko siyaare si bi ma dikkee maa ngi ko fekk ci natt boobu ko daa dikkal ñoom ku ci da ngaa jël ci sëñ bi loo xam ne doy na sëkk nga xam ne sedd bi jàpp na ko ba mënta yëngu nga xam ne man sax nuyuwuma ko damaa egsi rek àgg ci suuf ma xam ne melu yi ma ko fekk mënuma ko ñàkk a wax liñ ma digal liñ ma yónni ma wax ko mu ne ma sëñ Abdou Khadir nga ne mu ne ko nee na dana la siyaare si alxames mu ne ma alhamdulilahi rabbil alamin dagam nee na ma dana fi ñëw alxames xamee naa ci ne balaa alxames ma jóg ma wér ndax melu yi ma yor moom mënuma ko jaxasoo kenn waaye nag nee na ma dana fi ñëw balaa alxames loolu moom li ma ci xam mooy balaa alxames danaa wér peleg bi ma dellusee ma extrait mu ne ma dem nga ba ñëw ma ne ko lu mu wax ma ne ko moom de melaw ma ko fekk yéeme na lool waaye bi ma ko waxee dana ma xamee naa ci ne kon balaa alxames danaa jóg mu ne ma sikkuwut bu ñëlee sax naa ci defub dog moom ku ko fonkoon la daana digal ay waa këram lool ne leen dee leen ko siyaare ndax siyaare ko dana tax a dolli ko daana wax ci moom yu bëree bëri yoo xam ne seere naa ko digg mag ñi ko mag noonu lañ ko defoon noonu la leen defoon it jàppe leen Sëñ Tuubaa digg mag Sëñ Abdou Lahad waxtu wu ne Sëñ Abdou day wut lu ko neex di daba bànneexam waaye mosu koo teg dara te lu mu am jox ko mës am benn bëgg-bëgg ci kanam ñi ko mag bi mu demee ba doon Sëñ Tuubaa it ñi nga xam ne moo leen mag bu mbay mi noppee da leen koy séddale da koy partagé ay xaaj jox leen ba ci soxna May mi ci gën a doon gone ci zahir Sëñ Murtala soxna May waaye noonu mu doon def ci ñi ko mag noonu la wéyal ñi mag ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ku ci ne seq na ak yow loo xam ne defa nga ne yow rek la ko seqal
maa ngi fàttaliku bis boo xam ne dama faa dem mu ne ma ñëwal gunge ma seeti soxna Astou Gawane booba sax yàlla def na maa ko wax ne ko soxna si dafa wéri loolu xanaa yëgu ko mu ne ma alhamdulilah sant naa la ci wax gi moo ko wax dañ daal dem ma seeti ko mën nga ma gunge ñu ànd keroog sax jaar nañ suñu Seex Fatak ko ba mu seet ko bi ñu egsee soxna si suuf la toog def ni ñëpp yi def soxna si ne ko xanaa da nga yëgutoon sama wéri digi mu ne ko dee dama ko yëgutoon mu ne ko yow da nga ne woon yaay may sëb sëriñ mu ne ko waaw yaay sama sëriñ de mu ne ko yow Sëriñ Tuubaa doona boole nii ñu dëkk ci njaarim ni lañ dëkk ci Tuubaa sëñ bi yeesalaat pas-pasam ci moom wax ko lu baax lu ne yëkkati addiyam jox ko soxna si ñaanal ko yàggatul soxna si dem soxna mooy mënatu mii fi mujj soxra am na su ñëw sëñ bi di julli yor xam nga sëriñ bi jaamu yàlla rek lim ci toggoo woon kon naqare xam la salaatu tasbih bii ngay dégg rek mosu ko manqué bis bu ne dana ko julli te yéen bi sax danaan soo ko mënoon julli sa ngir dund benn yoon doy na waaye sago li muy tëli ci mujj gi sax du tee dana ko def mu dem bay kàbbar di julli salaatu tasbih ci yor bi soxna may nuyoo ci néeg bi daal ne sëñ bi day julli taxal mu daan li sëlmal dagg julli gi daal di ko mbàkke bisimilah excel dama xamul li may am ci julli gi danaa ko am ci nuyoo bi mu déddi li may am ci nuyoo bi danaa ko am ci julli gi mu déddi naa la nuyu ba noppi koy door a julli daal di dalal soxna si yóbbu ko ba mu toog mu door a eggal julli foofu pas mënu ko weesu. wàllu xam-xam nag moom ak xelum addina ak mën a gouverner mën a yor yoon bi loolu moom li ko ci yàlla may mooy jagleeg sëñ bi la rek ndax ma sama dégg sëñ Fallu mii sëñ son bi di ko tooñ moom la ko féetale woon mu naan ko ana sa góor ga mu ne ko ma nga fa mu ne ko sa góor gi xamoo ko de booba jamono yàgg na booba Abdou Diouf a ngi fi si mu ne ko séeréer boobu yor réew mi de loolu yi mu yor mën na koo yor aw jàngam akum xelam mate na ko de nga xam ne ñi mu bokkal ñoom ñoo maase naw ko ci xam-xam am na ci loolu nag jaar na fi ñëpp yi jaar waaye am na ci loo xam jagleeg sëñ bi la ndax sëñ ma dem jàngal na ko ci njaarim li nit ñi di jàng sëñ Mor Saasum Jaxate jàngal na ko arab ak yeneen fànn waaye gëstu boppam ak xóotu xelam ak nangoo liir ak nangoo gëstu yóbbee na ko ci foo xam ne dayoo boo xam ne booy xool sax nit jàngee ne bitim réew fu ne mu dugg fa te amu ko boo xoolee ci mbindam yu jëkkee ba ci yu mujj yi day jamono ba ci lii nga xam ne sax mag ñu bari xëriñuñ ci muy njànginu jamono njànginu asri bi loolu rek da cee géeju lool. maa ngi fàttaliku bu yàggul rek guddi goo xam ne maag sëñ Moussa Abdou Khadir ak yeneen i bokk ñaa nga fa muy te booba sax ci mujj gi la nga xam ne da ngay jàpp ne bu doon nit ñi rek war naa naag wala war naa fàtte dara muy tibb maqaam ak son réew di ci tari loo xam ne fàttewu ci dara nam ko mokkale woon waaye xam-xamam moom akum xelam ak yërmandeem ak valeuré ak bëgg lu baax ak mën a warmaal doomu aadama loolu moom sëñ bi rek la ko nuru ak bari kersa lool ak bañ lu bon. am na bis mu def lu yéeme loo xam ne taalibe yi sax mënuñu ko weesu ci pas-pas dafa ànd ak sëñ Abdou Lahad ñuy siyaare fekk sëñ Abdou Lahad dafaa ñëw ne ko dama bëgg a siyaare bari bëgg ñu ànd bi ñu àndee ba sëñ Abdou Lahad di dugg defe ne sëñ Saaliw dugg na nekk sëñ Saaliw duggut ci biir barab bi daa taxaw ci biti di ko nekk toog sëñ Abdou Lahad siyaare ba génn geesu ne ko sëñ bi nekkee duggoo mu ne ko de jëru ko di Saaliw jëru may dugg de mu ne ko lu tax mu ne ko damaa xam ne boo duggee duggaale ma te boo ñaanee ñu wuyul ñu nangu la te doo ma fàtte kon nag soo dul muy dugg di ñaan man na maa toog nég la rek waaye loolu yi dama koy faral di nettali ñoom lu ne ci kii rek moo ne ca kee lu ma marqué la lu may faral di nettali damaa yëm lool sax mooy sëñ Abdou Lahad dafa ñëw ci kër Soxna May moom sëñ kër sëñ Cheikh Jaxate bis sëñ Cheikh moo ko daa bu bëggee wattu moo koy wat bis boobu nag sëñ bi jógee njurul rek far fa jaar tàyyi ko woo sëñ Cheikh wat ko ba noppi mu di ko tooñ ne ko ndax xéewal amu fi nga andi moom far ci mos sëñ Cheikh Jaxate gaaw dugg ci biir gis Soxna May sëñ Abdou Lahad ne ko ndax añ bi noppi na mu ne ko añub sëñ Abdou Lahad bi dee noppi
bi may toggaloo te léegi mu jël si ko waaye ndegam sëñ bi ko soxla nañ ko it rek ba noppee ñu yox sëñ bi ñu bañ ñu wax sëñ bi dara andil ko sëñ Saliou añ ci ba noppi soxna may yeewaat ko mu ne ma teg fee ndaw li ñëw mu jox ko mu andil sëñ Abdou waaye nag soxna may ne ko na xam nag ne loolu mu ci gis muy nuru ne nit da ci doon lekk sëñ Saliou dafay ñëwoon soxla añ bëgguma ko wax ne ko ab añ añu fi ma jox ko añam bi xam ne du ko naqari sëñ Abdou daal di génne ci poosum juróom fukki junne jox ndaw li ne boo demee joxal ma ko soxna may ne ko maa ko sant moom mu fexe ba lekk loo ma des doomi Sëñ Tuubaa waaw kon nag ñoom dong nga kenn du ñoom dañoo déggante seen biir xamante seen biir ku nekk di xool Sëñ Tuubaa ci sa morom loolu rek ma taroy ci ñoom moom muy jëmm joo xam ne buñ ko doon waxtaanee fii ba suba du jeex waaye daal bokk na ci li ko Sëñ Tuubaa rafaatale mooy yërmande ak taxawu gone wax naa ko bis sax keroog daf ko def xaal ndax dafa am bis sëriñ bi wax ne wax ju xóot la sax sëriñ bi dañe damaa dem ci àjjana ndax sun borom damaa jox caabi yëpp waaye may wër ba egsi ci benn buntu bëgg a dugg am malaayika téye sama loxo ne ma fii kat doo fi mën a dugg tey ma ne ko lu ko waral mu ne ma yëral liñ bind ci kaw nee na ma yër gis ñu bind fi ne fii kenn du fi dugg ku dul kuy bégal gone nee na ma daal di wax Seydina Jibril mu ne taxal ma laaj ko suñu borom ndax moo la waxoon loolu te it moo bind lii moo wax ko suñu borom ne ko noonu yi ma ko booleel dafa tax amut jotug bégal gone te loolu xas naa ko bind ba noppi te lu ma bind xas na wéy kon nag na bégal gone ba loolu dañ bi sëñ bi xëyee dafa daal di ubbi bunti yëpp tàmbali tàngalal boppam attaaya wut mburu ak miskit nee nañ ma tey bu genn mag ñëw na gone yëpp ñëw nga xam ne keroog gone yi rek siyaare mu di leen bégal di leen jox ay attaaya ay mburu ba ngoon jot mel na sëñ Saliou nag damaa defe ne liggéey boobee nga xam ne moom la waroon def ci gone yi te ak jotam mayu ko natt bi mayu ko moom la rafaatale moom nga def ci gone yi loolu laa jàpp ne moom sëñ bi da koo rafaatale ndax liggéey na ci liggéey boo xam ne kawe na xel waaw yàlla may ko méthode bi muy jàngalee ak méthode bi muy yari nit it da lay yar ci kers ak mbañum rus ba nga xam ne da nga koy rus ba boo ko gisee da nga rus a def lu bon ngir moom da ngay rus sëñ Saliou ci wéet ak ci wéttali ko waaw da nga koy bëgg ba doo ko mën a muñ ba noppi rus ko ragal ko noonu lay def nit ki fi ne nit ki xam sëñ Saliou dëgg xam mu yar la keneen du la mën a jariñoo sëñ Saliou képp lay mën a jariñoo ndax moom rek ngay bëgg te da nga koy rus ba noppi ragal ko waaw te doo ko gëmee noonu it la meloon ci murid yëpp bëgg taalibe yëpp bëgg bokk yëpp warmaal ñëpp ngir sëñ bi teg sëñ bi foo xam ne nag kenn tëgg ko fa moo tax it sëñ bi fay ko ci xoli murid yi ñu teg ko foo xam teguñu fa kenn wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu kon ñu barkeew ci sëñ Saliou ji jikkoom mu ne waaw borom got di dóor noonu ngot ci noonu yi ñu góor mu taaj ñu ceeb teg ci ay ngot nañ ci lekk ba suur koo xam ne kii lu masaa bay jox ko léppi magam du denc ngir fàggu duniyaa naa gindeeti ñi réer Cheikh Moustapha Cheikhou Fadal Cheikhou Abdoul Ahad Cheikh Abdou Khadir de lu mu bay jox na leen ko bu wóor ba dund daa jafe ko daay tege su ko bët la daa lebal lépp la mu am yàlla mi sunu buur waa xiridullah xar dan yow tegal xasanan bàyyi sall ci da yoon wi la jaaroon démb tey ci la jaar seetal borom celli ji ak col gi ni woyefe te jëf ji rëy kooko mooy bàyyi sall nga laajte ko mbuur ku apprenti wu day dend ak sëfoor ca kanam buy wiire muy xool na muy def népp féete ko boor moroodewul te deful woon ñii ko jiitu wujju daa lang diine ba am permis mi doon ci sëfoor kii ngeen liggéeyal daa am nag lu kenn amul ci sëñ bu mag bi le loolaay ndam lu wér lu ma wóor sëriñ bi nangu ni kii saa dooma wax ko ca kaw nuy dégg Cheikh Moustapha firndeel ko lii di lu wóor loolee dalaa soññi tax laa farlu yokk sa ngëm te bu la neexoon nga toog tal togge sol saba door sa jikko ji ni ci yow mbooloo mi yokku ci tus ki ngeen liggéeyal daa am nag lu kenn amul ci sëñ mag bi le loolaay mbir mu wér mu ma leer kii sàkku adduna ñëw kii sàkku laaxira ñëw te doo ci jëw kenn doo jànnee ka xas ak a luur noppalu woo yow te noppal gaa yi noppalu yi bàyyi saal amul saal bu muy féexloo ko évité reer xaw foog rajaa ak xayaa ak yërmande di sa mbir ba kenn du mer te sa digg ak yàlla leen du ko róor lii tax ba loo hittewoo ku nekk war ca taxaw ngir yow amoo xejjaki seen sax fi yaay sunu mbuur wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu